dama yónni woon benn conteneur Sénégal boo xam ne nii ñetti oto moo ci nekkoon léegi benn ti oto yi sama jabar moo ko moomoon yeneen ñaari oto yi man maa ko moomoon pour jaay ko Sénégal léegi bi ma ko joxee autorisation mu géral ma ko mu dédouaneel ma sama oto jabar ba pare mu profité jaay ñaari yeneen oto yi amoon ne su bon ay nit yu ma xamul ba pare waxuma ci dara ma dem ba découvrir ko après 3 mois ci ay nit yu ko jege ñu ñëw wax ma ko. ma jëm ko régler à l'amiable mënu woon nekk après ma jëm ko régler par les moyens de la justice mu jafe lool. salaamaaleykum de plus en plus ñoo gis ay immigrés yoo xamante ne dañuy ñëw ñibbisi Sénégal définitivement. ginnaaw bañ nekkee lu yàgg sa tugal dañoo ñëw pour investir seen dëkk. pour créer ay emploi jox ko ndaw ñi. ngir développement wu Sénégal. waaye bëri na si ñoo xamante ne suñ ñëwee ay métti rek lañ fiy jëlee. ginnaaw ba ñu perte seen xaalis bu ñu investir yëpp. loolu obligé leen ñu tukkiwaat. ci échec boobu noonu. cause bu koy waral lu baree bari doon na sénégalais yi leen di nax wala sénégalais yi di sàcc seen xaalis loolu noonu moo dal waa ji nii immigré bii nii dafa investir xaalisam bu bari fii ci Sénégal waaye dafa am benn waajoo xamante ne mën nañu wax ne cousin am la moo jël xaalis lekk ko waa ji ndax nangu koo fay mu nekk ci situation goo xamante ne dafa metti teg ci cousin boobu noonu dafa am ku nekk ci ginnaawam koo xamante ne dafa am doole loolu tax nag moodu bi nekk ci situation gu métti mu ñuy raconter histoire am. ba ñu jàpp ko démb. d'accord jàpp nañ ko démb tegal foofu sa loxo léegi yéen ñaar bi ngeen commencé di liggéey maanaam daa nga ko jox ay mission mu koy exécuter te du am benn problème. waaw à chaque fois moom tamit daf ma doon jox ay mission parce que Canada lay jëlee ay marchandises am indi ko Sénégal ma ko doon dox normalement donc bu sàcc waroon am sama côté lay am parce que maa ngi doon gérer ay xaalisam yu bëri Canada. lu toll nii ay 25 millions par mois facilement mais dara musul am benn problème ak man tamit chaque année ma doon indi fii Sénégal ay conteneur yu oto donc moom moo ko doon gérer ay benn oto ñaari oto la ay groupage laa doon def moom benn wala ñaari oto ti groupage bi moo ko doon denk mu koy jaay yenn saa yi man maa doon ut client à distance wala moom mu ut client yi jaay ko musuñu woon am problème mais sauf que daaw. te yow business am boobu nga ko doon gérer moom instant bi nii yow yoreloo ko dara. yorelu ma ko dara instant bi moom sax moo am problème ak fournisseur am bu nekk Canada yoreel ko lu toll nii près de $250,000 mooy 125 millions 250 millions ba kooku bàyyi ay affaire business ak moom ba fu may wax nii. tu vois d'accord mais bi mu amee problème bi foofu yow amoo woon benn xel bu ñaaw que ne maanaam mën na dóor sa xaalis puisque yow yaa ngi kon ne di ko jox. non c'est que man awma woon information boobu parce que moom moo sekkoon business ak waa jooju man en fait bi ma demee ba découvrir ne que dafa sàcc sama xaalis laa commencé enquête avec le concours de ay nit yu ma xam yu nekk police ñu enquête Sénégal découvrir ne que du man kese la dóor en réalité donc dafa dóoroon ku nekk Canada. ba pare mu dóor ma man dóor ak yeneen revendeur yu nekk Sénégal yoo xam ne nii dañ ko doon commandé ay oto mu dele mais en tout cas dóor na lu toll nii ay 250 ba 300 millions facilement. d'accord te nee nga sa cousin la léegi maanaam moom bi mu la dóoree 150 millions la dóor bi mu la dóoree 150 millions yi woote ngeen en famille ngeen toog ngeen waxtaan pour moom mu lijjanti la sa xaalis parce que da nga am ay problème. xam nga moom dafa nekk dafa perdre ak papam ak yaayam. léegi ku koy jàppale mooy kuy nekk yaayam instant bi ku koy jàppale di ko conseiller mooy ku tudd di jaay ay beñe xewal léegi ñoom ñu ngi dëkk côté Sicap Liberté di ma jox plus de détails donc kooku moo koy mentoriser ba mu am fit di def yenn yi quoi parce que moom nekkul genre boobu quoi d'après moi léegi bon bu mu demee ba def loolu ma woo ñooñu yëpp que ça soit parce que ñetti jabar la am ma woo ay jabaram woo ku nekk laa woo jéem a ut ay solution ay pexe mais ñoom li ma doon wax mooy que moom dafa am relation Sénégal te man dëkkuma Sénégal et que damay sonal sama bopp rek affaire bi duti am solution ba moom buñ ko jàppee mu ne ma danga ma jàpp de mais man léegi ma génnaat parce que moom macha allah dafa nekk ku jege benn seen boo xam ne nii mënuma tudd turam ba mu mat mais waaw ba pare di ànd ak. bi problème bi amee boobu dafa yónni benn délégation sama kër yu jóge directement pour xam nga jëm ci ut solution mais seen solution arrangé wu moon mais yow taxoo maanaam yow enquête yi nga doon def moo tax ñu jàpp ko wala yeneen xaalis yu mu dóoroon. non xam nga ñu mu dóor par exemple ñu nekk Canada
xam nga ñu mën a régler problème bi à distance day jafe ñu nekk Sénégal xamuma lan mooy seen démarche mais man sama démarche moo nekkoon xam nga di def différentes procédures ci différentes polices ak DIC ak gendarmerie ba ma am l'aide d'un avocat bu tudd Maître Sembène ak avec qui dañuy développer benn stratégie pour mën ko jàpp donc stratégie bi moo nekkoon ñu porter plainte au civil ba mu foogane lépp bàyyi naa ko ci suuf justice moo koy gérer ba ñu entreprendre ay démarches pour mën ko jàpp pour côté pénal léegi yàlla dogal ba ñu am ay indicateurs yoo xam ne ni ay indice police la yoo xam ne dañ ko tasaaroo ci dëkk bi at ñu jox ñu ay informations yu précises ci vie am Sénégal dans le détail ba ñu xam nu muy doxee ba ñu mën ko jàpp léegi 3 jours laa ci nekkoon sans dormir à chaque fois mu ñuy doon rëcc xam nga ba 3e jour yi ñu jàpp ko ci këram. yow da nga am ay problème yoo xamante ne nii maanaam xaalis bi mu la dóor moom moo tax nga jógee Canada mbala problème yi nga am foofu lan la. moom li mu def dafa garaaw lool parce que man dama nekk nit boo xam ne nii macha allah Canada près de 3000 Sénégalais ñu ngi seg business ak man te musuñ ci am benn problème parce que Sénégalais yu nekk Canada saa yu ñu amee besoin yónni xaalis Sénégal ñu ci ëpp au lieu ñu jaar ci ay Western Union ak Ria parce que day am ay frais ak ay complications ak ay limites de montant ci man lañ doon jaar di ma jox xaalis bi moom mu nekkoon fii di leen jox xaalis bi léegi xaalis bi ma doon dajale chaque semaine wala chaque 2 semaines dama ko doon jël yóbbu ko ci fournisseur am léegi instant bi lu ma créé nii daf ma sàcc lu toll ni 150 millions en argent mu toll ni $300,000 am na ci impact ci sama vie Canada dans le sens où dama am ay biens Canada ñaari kër léegi bon ndax li ma def dafa am impact ci samay dépenses yi ma fa am yoo xam ne ni honoré ma ko comme il le fallait mais xam nga maa ngi ci sant yàlla malgré que je perduma ñaari kër yi mais perd naa presque benn bi à cause de cette situation donc il faut absolument situation bi régler au niveau du Sénégal pour que ma mën a peut-être rattraper le coup te lu tax ma ñëw ci yéen wax leen situation bi comme li ma la doon wax sànq mooy que moom nee na dafa am ay relations Sénégal te déjà am na benn sëriñ bi ci teg tànkam comme samay indique bi nee neen ma dafa dem seeti ko prison ci bu mu nekk ko bu amul ragal lundi incha allah bu ñu yóbbee sa dossier tribunal de Diourbel di nga génn donc information boobu laa am donc man vraiment ci sama xalaat Sénégal dëkku droit la donc bëgg naa vraiment sama dossier ñu topp ko xama de la façon la plus juste parce que mënuma comprendre ay immigrants sénégalais yu nekk bitim réew bëgg a ñëw investir ñu leen di dóor à chaque fois te loolu dafa nekk lu arrivé souvent ci immigrants yi mais 150 millions nekkul xaalis bu ndaw